yéen séeréer bu leen kenn ko li am ngeen lu kenn am mooy seen Cheikh Ndigal seen tiitaru ñëpp la képp ku séeréer tiitaral jàmbaaru nooru la borom 100 millions yi nga xam te ne moom la joxe ndogu téeméeri million la jox si Ismaïla ci ndogu yi paase loolu kay loolu nag jar na waxtaane daa dégg suñu Cheikh Ndigal seen ci ndogu yi yéen taalibe dee leen di waxtaane samay jaloore nag ak jaloore Cheikh si mate na àddina ak alaaxira en 1984 ba junni yàllay tey nee na ba junni yàllay tey ndax li sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal def yëpp mën nga ko wax tey ndax li sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal def ndax mën nga koo wax tey mën nga jeex lim def ci kenn nit rek lim def rek ci kenn nit mënoo ko wax fii ak ñaari mënoo ko wax fii ak ñaari fan doy na exemple li ñu mel ne yéen rek liñ naan laa bidaaya wala nihaaya liñ naan laa bidaaya wala nihaaya nee na amul tàmbali amul yeggale waa Mbella Kajoor sëriñ bi nee na mbaa bëgg ngeen nee na moom bëgg na nag balaa déwén nee na comme ay maamam ngeen nee na balaa moo ñëwaat si